auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Mustafa al amin. sëñ bi nga baal ma mbokk yi xam naa sëriñ baa ngi wax mbokk yi sëriñ baa ngi wax nañu ànd ak tekk ak teey soxna Mbène Diène ni ko Cheikh Mbacke bu waxee rek ay gaynde ngeen yéen jigéen ñi jërë ngeen jëf ñu teewlu sëriñ bi. auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina wa mawlana Muhammadil Mustafa al amin wa ala alihi wa sahbihi al mayamin rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum wa rahmatullah. mbokki jullit yi mbokki talibe yi mbokki dëkkandoo yi ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Ahmadul Muntaxa Cheikh Ahmadul Bachir xalifa général des mourides di ñaan yàlla yàggal ko fi te wéral ko yàlla na ko yàlla sàmm yàlla na ko yàlla aar ba mu àggalee ay yéeneem ak yi mébétam moom Cheikh Ahmadul Muntaxa ak mboolem taalibe yi ak mboolem soppe yi noonu lañ koy ñaanale Cheikh Abdou Latif Diène muy toogee jataay maam Cheikh Issa Diène di ko ñaanal yàgg ak wér di ko ñaanal Cheikh Abdou Halim Diène rakkam ak Cheikh Abdou Salam Diène yàlla sàmm leen te barkeere leen ak seen jigéen bi ñuy wax soxna May Diène di ñaanal njabootu Cheikh Issa Diène gépp góor ak jigéen mag ak ndaw di nuyu mbooloo mi ci turu jawriñ sëñ Sidi Diop di leen jot nuyoo Cheikh Abdou Latif Diène mi ma fi yabal di sama kilifa fii tey dama fay toogee ab taal bi boo xam ne ab sëriñam da koo yónni loolu laa fi toogee waaye toogee mu fi doomi sëñ bi loolu pour mu leer sëñ bi ay doomam ña nga fay toog muy Cheikh Ibrahima Diène ak sëñ Fallou Diène ñoom ñoo fi toogee waaye man tey taalibe bi sëñ bi laa fi toogee pas-pas laa fi toogee waaye toogee mu fi toogaayu deret loolu na leer ñëpp yónneen bi nag xam ngeen ni yónneen ku toll sëñ bi Diène jot li ko du yomb waaye xanaa bu nu yàlla dimbali rek mën naa woyof waaye nag ab taalibe bi moom laa tafal shay'an bi ghayri isnin fal isnu sartun fi qabuli sha'ni ndigal du ànd ak lor ndigal du ànd ak lor tey ndigal moom kilifa nee na ndigal boo mënee da ngay def bu mu dul da ngay def bu ñu la xasee ndigal rek lu dul dem defi ko rek moo fa sës kon ndigal li moo nu andi fii waaye sëñ bi kàddoom tuuti nañ ci jottali ko lool ñi ko mën a jottali kàddoom ak ñi ko mën a jottali ay waxam ak ñi ko mën a wut ci barab yaakaar naa maa ca gën a tuuti ndax xeebu naa ci lool waaye nag kilifa moom lam xool ba def ko ba santaane ko ba digle ko rek damaa jàpp ne njariñ la damaa jàpp ne sëñ bi dama bëgg dimbali rek ndax man jotaay bii tëj muy màggalu Cheikh Issa gi tey laa ko njëkk fekke kon sëñ bi damaa bëgg dimbali way na sécurité saalih ne tansiru rahma tey bisu tey bi bis la boo xam ne bis bu xéwal la bis bu yërmande la bis bu màgg la ci lislaam bis bu màgg la ci yoonu murit muy bis boo xam ne ci ne fàttali ko jàmbaar jox mooy moom Cheikh Issa nekkan kenn ci saxaaba yi Sëriñ Tuubaa yi nekkan kenn ci ay kenoom ñu koy fàttaliku di ko dundal di mën a jàngat lenn ci ay jikkoom ak ay doxinam ngir man cee jariñu ñun taalibe yi kon sëñ baa ngi jot li nuyoom ak sëñ Cheikh Alim Diène ak Cheikh Abdou Salam Diène ku ci ne dem naa ci yow tala lay loxo nga ñaanal ma tàggu la ak nuyoo waa Diène gépp rek góor jigéen magandaw ñi ngi koy jot di ko jaar ci loxob sëñ Sidi Diop ni président ak sëñ Talaka ak sëñ Sidi Fall ak sëñ Nar Rawad jëruñ yëpp ñu ngi nuyu góor jigéen mag ndaw fu waay mën a nekk ñu ngi lay nuyu sama kilifa yi toog maa ngi dong gànt ci ñoom ci kàddu gi ma jël seen kanam mu sëñ Moussa Diène mi xam ne moo fi mag jotaay bi tey jii ci njabootu Cheikh Issa moo fi kilifa gi sëñ Nourou Diène ngi fi waa kër sëñ Naar Diène ñi ngi fi ci teewaayu sëñ Mbacke waa kër sëñ Basirou Diène Cheikh Abdoul Ahad mi ngi fi Cheikh Ibrahima ak sëñ Fallou mu Cheikh Abdou Latif mi ngi fi lim naa ko léegi ak suñu bokk Mbacke yi mu Cheikh Moustapha imam ak suñu bokk Cheikh si ñu sant Touré waa kër Cheikh Ibrahima Fall ak son excellence mu Lamine Diouf teew na fi léegi ak délégation bi àndal ak ñi fi ñëw ñëpp rek dañuy bañ lim di juum ñëpp sëñ bi mi ngi leen di jotle am nuyoo ak siyaar di xamal mbooloo mi nag yónneel bi li ko waral mooy bis bu toll ni bis bu Cheikh Issa ni mu toll ci Italie ak mbooloo mi wéy jën ci Italie ni mu baree ak Cheikh Issa ni mu toll ci yoonu murid bu ñu dajalee mbooloo mu toll nii ba taxali ko te waxuñu lu ñu leen yóbbaale ba demee rek jàmm day mel ni kon daje bi amul benn njariñ moo tax sëñ bi yabaloon ni ne nañ soññi mbooloo mi soññ bi nag li dama jàpp ni moo ci war a jiitu mooy pas-pas ndax pas-pas moo nu booleeg yàlla moo nu booleeg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nu booleeg sëñ Tuubaa moo ñu booleeg Cheikh Issa la ci topp mooy wasila mooy sa intermédiaire diggante ak Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam
la ci topp mooy Cheikh Issa mi tax ñu woote lan lañ mën a royee ci ay jikkoom jàngat ko ngir mën cee jariñu yóbbaale ko ba déwén jàmm daanaka ñetti tomb yi ci la waxtaan war a tënku xam naa nag temps bi dafa xat-xat boo xam ne daanaka liñ bindan duñ ko mën a jàngat lépp ndax dafa xat te daanaka li ñu may temps lee mu jeex kon dañ koy tënk daanaka rek kon mbokk yi sëñ bi nee na mi ngi soññ murid yëpp jullit yëpp rawat na yéen ñi wóyoo jën mi ngi leen soññ ci pas-pas yi nañ ko raxas ndax gis na ne jamono ji yàqu na yàqu boo xam ne xol yi dafa xumaat bëgg adduna geeg bëgg alal geeg wëññante awraag ñaaw tiif yi xam nañu ko ne am na soos bi doon wax léegi leeral na ko bala yi wàcc ci adduna bi ak jafe-jafe yi xat-xat yi lépp noo ko yóbbu suñu bopp te li ko waral rek mooy pas-pas yu xumaat yi mooy xol yu lëndëm yi tax yi yu salte yi moo nu ko yóbbee kon nag léegi sëriñ bi nee na mi ngi sàkku ci mbooloo mépp nañ làmmaat xol yi raxas ko ci ngëm ak tawhid ngir ñu mën a dëgmalaat yàlla dëgmal sëriñ bi ngir mën a dund ci àdduna dund ko dal faatu dem àjjana sëñ Tuubaa mi yaakaar kat li mu wax moom leer na dafa wax ni wa afdul ulumi bil idlaaxi tawhidu rabbina ala ittifaqi nee na xam-xam bi gën ci xam-xam yi mooy tawhid parce que tawhid mooy base bi mooy fondation bi ngay tegi bâtiment bi pour mën a taxawal dara balaa nga wax islam wala nga wax ihsan da ngay wax tawhid ba noppi parce que boo amul tawhid jaam bi bu amul tawhid mooy barrière bi dox diggante ak borom tawhid mooy tax bu waxtu julli jotee nga jàpp julli boo woor jotee nga woor aj màkka boo ko mën a def ko mooy waral nga natt asaka tawhid mooy waral nga romb alali jàmbur ci barab boo xam ne kenn gisu la nga romb ko fa jàll loolu julli bi am tawhid loolu moo koy may tawhid moo waral Sëñ Tuubaa julli ci géej gi parce que bu fekkee ne dafa amul yaqin ci boromam day jàpp ne bu takabbaree nóor waaye dafa am ne jaam bi ab géej gi jaamam suñu borom la moom ab jaamam la te wër dafaat waxtoom kon loolu tawhid moo ko may mu julli ci biir géej gi tawhid moo ko yóbbee nattu yi tawhid mooy gëm yàlla te wóolu ko te yaakaar doxal digganteem ak boromam Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam dafa wax ne bépp murit boo yaakaar Sëriñ Tuubaa nee na war ngaa am yóbbalu tawhid boo xam ne da nga koy waaje def ko sa bopp dafa wax ne awalu waajibin alal muridi tahsilu saat min at-tawhidi bépp murit bu mar a doon war nga am dara ci yóbbal ci tawhid parce que tawhid mooy tax nga ragal yàlla kon nayoo ko lépp lu mu manqué demel manqué waaye boo ko pertee amu ko day mel ni lépp lu mu am amul dara kon sëñ baa ngi fàttali ko mbooloo mi tawhid mooy pas-pas nañ wéetal yàlla ci màggam gi te di ko jaamu di def ndigalam yi seen kem kattan di daw teeram yi seen kem kattan sëñ Tuubaa nee na tawhid wa tawhid didduhu as-sirk nee na safaanu tawhid mooy sirk mooy bokkaale yàlla képp koo xam ne nekkoo ci tawhid jàppal ne yaa ngi ci sirk te wa sirk inna sirka la zulmun aziim sirk moom bàkkaar mënu ko féete kaw yàlla nee na du ma ko jégale sax la wax du ma ko jégal lépp laay jégale ba mu des bokkaale te sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne amoo tawhid amoo pas-pas bu dëgër sa diggante sa borom amoo pas-pas sa diggante yonent sallallahu alayhi wasallam jàppal yaa ngi ci sirk te ku sirk jàppal yaa ngi tooñ ko màgg alxuraan nee na la in asrakta la yahbatanna amaluka wala takuunanna mina al-xaasiriin waxtu wa ngeen a xamee ne yaa ngi bokkaale yàlla xamal ni seen jëf lépp lu ngeen jëf yàqu lépp lu ngeen jëf dara baaxu ci sëñ bi wax ci wakaana xam wax ne bara'ani ilaahu min shirki wa min kulli nifaaqin wa shahaadati damin nee na shirk lépp lay wax shirk ak naafiq ak bokkaale yàlla sëñ Tuubaa yàlla nee na daf ma ciy setal sëñ Tuubaa nee na képp ko kuy bokkaale yàlla wala nga def naafiq nee na ma sëñ Tuubaa doo ma teg bët du ma la teg bët kon ñoo xam ne maanaam tawhid mënut a ñàkk ci am murit ab jullit rawat na am murit kon ñu bàyyi ko xel ndax tawhid gis nañu jamono ji ni mu mel léegi àgg ci ba moroomu jullit jàpp moroomu jullit di ko tëdd ren yi ni mu xar loolu ñàkk tawhid moo ko waral kon jullit yi il faut ñu dellu si waat ci tawhid parce que am na ko wax léegi ci mbooloo mi jamono ji ni mu yàqoo solution bi moom benn solution nag moom muy l'islam te l'islam li ci gën a gaaw mooy méthodologie si Ahmadou Bamba wala méthodologie mouridisme moo gën a gaaw ci sowe jaam bi moo gën a gaaw ci sowe nit ki pour mu dund ci àddina bu dund ko stable faatu dem àjjana parce que doomu aadama bu mu demee ba jàkkaaroo moroom doomu aadamaam di ko rendi ni mu xar dara taxul dul ay intérêt àdduna wala ay calcul politique loolu mooy wane ni kon kooku moom tawhid amutu fa laqad xalaqnaa l-insaana fi ahsani taqwiim waaye summa radadnaahu asfala saafiliin doomu aadama étape bi ko yàlla du bindee ak ni mu ko màggalee ak ni mu ko fonkee boo demee am na foo xam nag ay jëfam moo ko fa mën a yóbbu mooy summa asfala saafiliin mooy dem ba beneen temps li ñuy wax alamu yàq sa nekkutu ci maanaam nit lay doon parce que day yor doomu aadama waaye dootu jëf-jëfi nit moo tax alxuraan di wax ne wa laqad sarafnaa li jahannama kathiiran mina al-jinni wal insi lahum quluubun laa yafqahuuna bihaa wa lahum a'yunun laa yubsiruuna bihaa wa lahum aazaanun laa yasma'uuna bihaa ulaa'ika kal an'aami yàlla nee na bari na ñun ñu nekk sawara mooy sawara jahannama
la leen fa yóbbu mooy gumba tax lu njaay ji dëkki junne te lañ wax ni moo leen fa yóbbu mooy lu mu xolu bu lay xono biya mooy xol boo xam ne dara ci ngëm yàlla dara ci tawhid dara ci ragal yàlla nekkatu fa walum ahyun lay sono biya koo xam ne ab bëtam gisatul yàlla xoolatul yàlla am noppam déggatul la ñuy wax daal dégguñu ko jéemuñu ko xam jéemuñu ko lijjanti ñoom dañoo féetul rek taañaañal di rek taaña koy di dem rek yàlla nee na ñoom ay may ñu ay bay ma ñoom kal anami ba ci bàgg ni bël huma adul sabil nee na ñoom sax ñu yës ay mala ñooñ doomu aadama yooyu xam ne daanaka seen xol yëgatul yàlla seen bët gisatul yàlla seen nopp déggatul yàlla nee na bàyyi doomu aadama yooyu seen nekk ci kaw suuf moom nekk lu mala ñoom ba jàngu ni mala sax moo leen tane kon nag nañuy nàmmaat xol yi di ko raxas ci tuub dellu ci yàlla kennal yàlla di ci jaamu yàlla di ko teg njàngan bi sallallahu alayhi wa sallam ak ci njàngalem Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul suñu yaakaar tey ëllëg parce que nag adduna bi ni mu demee nii ku ci tiitut amum xel parce que fu mu jëm baaxut te lenn moo a mën a sowe lenn moo a mën a sowe mooy topp njàngalem Sëriñ Tuubaa amul lenn lu mën a sowe amul ci kaw suuf waaw kon nag sëriñ baa ngi fàttali jullit yëpp rawat na yaakaar Cheikh Issa ni nañ delloo si pas-pas ba Cheikh Issa aman diggante ak Sëriñ Tuubaa aman ko diggante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Muhammad aman ko diggante ak boromam pas-pas boobu bépp murid bu ko am sa adduna dana jag sa àllaxira jag waaye képp koo xam ne amoo pas-pas booba dul turu ma murid laa rek bu ñu waxee ngeen sëñ bi amul morom jàpp nañ si ko ustaas bi waxee léegi mooy da ngaa war a ne ci kaw suuf loola neex def loola neex wax bu ñu waxee ngeen sëñ bi amul morom loolu ku ko def Sëñ Tuubaa nee na man faala macha la xëy macha ku def loola neex dajeeg loola naqare te ku nekk sa bopp ñu balak sa bopp ku nekk sa bopp ñu balak sa bopp kon nañ bàyyi xel loolu bu ñu bëggee nekk daal ay jullit piir allisina amno wa tatminu qulubu bi zikrillah ala bi zikrillah tatminu qulub allisina amno wa am le saale Touba doo mos na maam Touba moom am nañu ko firee texe am nañu ni am meññet la am ñu ne lu nekk ajana lu ñuy naan waaye ka cay dem mooy jullit bi gëm yàlla ngëm gu rafet di jaamu yàlla di jëfandikoo islam di def tatbiix mooy pratique kooku la suñu borom wax ni mooy dem àjjana mooy moom Touba moom la ñeel Touba li abdin muridin saalihin lahum bi xidmatin aw bi hubbin aw hidaat Cheikh Abdoulaye dana ñett yi benn bu ci ama sax mu doy waaye ñett yëpp lañu war a boole nee na bi hubbin la wax aw bi xidmatin la wax aw hidaat la wax ñëpp ñett yëpp dañ ko war a boole te loolu mooy may jaam bi texe ak àdduna ak texe àllaaxira kon ñu bàyyi ko baax a baax tey ki nu ngut a jaamu yàlla nu ngut a topp yàlla nu ngut a def la baax it day xat ci àdduna day mel ni ko am dara waaye amul dara moo tax alxuraan dañu wax ne allasina yastabghuuna al-hayaata dunya ala al-aaxirati wa yasudduuna an sabiilillaahi wa yabghuunahaa iwajan ulaa'ika fi dalaalin ba'iid nee na ñi xam ne dañoo bëgg àdduna jël àllaaxira féete la ko ginnaaw dëgg mal àdduna teg ko seen kanam jàpp ne àdduna rek lépp seen lépp àdduna la mooy oto kër xaalis rek ak nañ ko mën a am baax na yàlla nee na ñooñu nee na nañ jàpp ne ñu ngi ci réer bu taratar ñu ngi ci réer bu métti métti dafa jëm du baax taw man ya'su an zikri rahmaani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qariin wa innahum la yasudduunahum ani sabiil wa yaxsabuuna annahum muhtaduun ku dundul yàlla dund leneen ku demul àll ba Moustapha dem di biir Firawna moo tax alxuraan yi képp koo xam ne nu nga ko dund yàlla day jël seytaane xiiru ànd boole koo yow mu ànd ak yow foo jëm mu topp la di lay conseil lépp loo def ci lu baax mun la loo def ci lu baax mun la bu ko def loolu arrêté la boo lépp loo def ci lu bon ni sur ko mun la def ko loolu baax na di la ci puus nga gën ca ci ngay jaar di dox ba jàng alku da dem sawara wala yasubillah mbokk yi tawhid dafa am ñaari pàcc dafa am lu ñuy wax tawhidu takallum ak tawhidu taaruf tawhidu takallum mooy gëm yàlla ci làmmiñ ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah loolu yomb na waaye Sëriñ Tuubaa dafa wax ne tawhidu taaruf nee na du lu ñuy wax waaye lu ñu yëg la mooy yéeg yàlla di ko dund Sëriñ Tuubaa foofu la insiste bind ci lu bëree bëri ci tawhidu taaruf ay Masaalikul Jinaan ak téere yu bëri bëri di leeral yàlla màggam bi ak wiir ak kattanam bi ak sañ-sañ bi ak man bi ngir jaam ñi teg ko foofa jaamoo ko nam ko bëgg jaarale ko ci njàngam ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam imaanakum bi rabbikum tasyaxu bi anna wujudu xaqiqu wa qadim maalahu biyada wa sho baqayt maalahu nihaaya wa sho xilaafin li bariyati ma wa sho xinan bi nafsi li jamaa maanaam yàlla war nañ koo gëm ci amam gi xam ne yàlla lu wér la ndax am na ñoo xam fi doon ëpp ci nit ñi gëmuñ yàlla même ba ci jullit ñii sax da ngay gis ko xam ne day boobu ak jullit waaye li mu jàpp mooy yàlla amul ay naxaate la moom ci forme bi gëm na yàlla day wax ni gëm na yàlla waaye ci fond bi au fond bu duggee biir xolam yàlla nekku ci Sëriñ Tuubaa nag moo tax ma ne nañ gëm ne yàlla lu am la yàlla lu am loo xam xadim la mu show ba xay maa loo neex te yàlla du jeex te yàlla lim yor kat nag ak sañ-sañ bi lu màgg la loo xam ne ab jaam mu ni su ko misaal mu ni su ko natt kon nag mi ngi xeetal képp ku di murid tawhiid na ne sa xol loolu sa sëñ bi wax
tawhid Sëñ Tuubaa ni mu ko jàngalee nag lu simple la dafa wax ni ab jaam wut ëppal waaye wut yéesal wala takun mufrita aw mufarita bal istaqim fi sunnati waqsita nee na jaam bi wut ëppal wut yéesal waaye dafa war a sax ci sunna te maandu boo ko defee rek ci la am li mu bëgg wala si mu tawassudan fil amal yaatikum maghna bi ajril amal nee na jaam bi bu taxoo al amal mutawassit suñu borom dana ko dikkee yool bu màgg a màgg Sëriñ Tuubaa ci boppam boo jàngatee ay turam ak ay waxam ak bindam ak ay dëkkam ak ni mu tudde ay doomam nga xam ne moom yàlla yi kese joxul dara la bañ na boo xoolee téere yi muy bind sax buy tàmbali ni muy commencé nga wax ne moom jaamu bi yàlla pire la bu nangu ak njaamoom waaye amul kenn ku muy liggéey baaba ko mu rey ku wees Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam xaaral xadim abdu wa huwa ahmadu wa rabbuhu bilantihaay yuhmadu yaqulu man laysa yusalu yahmadu malikul abdul qadim wa ahmadu yaqulu abdullahi wa huwa ahmadu qadim man sumatuhu muhammadu abudu bi diinil islami muwahhidan maa sabil islami nga xam ne kooku fa mu teg yàlla kenn ku ko fa teg amul kon képp ku ko yaakaar war ngay roy loolu war ngay bàyyi xel loolu kon nee na képp ku di julit yàlla dénk la tout tànk nee na war nga koo toqi ci islam war nga koo soxat ci moom war nga koo jàngal ba màggaale ko ngir bu ëllëgee maanaam topp yàlla ak def ndigal yàlla yomb ko bokk na ci meññeentu tawhid bi ma doon wax mooy gëm yàlla ragal yàlla di topp yàlla ci ni mu waree Sëñ Tuubaa ne meññeentu tawhid nee na li muy jëriñ mooy dund nit ki bu koy def ya'iishu fi dunya bi sakina wa qalbun mutma'inna dafay dund ci àdduna dund ko daal te xol bi dafay nekk xol bu dal xol bu laam way suma taqafka ilaahakal ahad yaqaw ko mi xafika kulla ahad yàlla boo ko ragalee gëm ko di ko topp lépp dul yàlla da lay bàyyi xel lépp dul yàlla nee waxtu ragal yàlla ni nga ko war a ragal rek lépp dul yàlla da lay ragal waaw waaye waxtoo ñemee yàlla rek lépp dul yàlla da lay ñeme taw ma ne ma taw ko ana lay foofu as boo jaam bi bu jëlee mbiram féete la ko yàlla wakkilu ci yàlla jël mbiram yëpp dénk ko yàlla yàllaa koy féete ndajoor moo ko féete jamono moo ko féete kaw moo ko féete suuf sabat li ghayrillaahi ma lam yalaq bihi wa sabat li ghayri dahri mawla yuhsadi kon tawhid loolu lañ ci doon tënk ba ci topp moo ñaareelu tomb bi mooy wasila mbokki taalibe bi ñoo xam ne wasila sëriñ baa ngi fàttali ne wasila mënut a ñàkk yàlla si naam ne ittaqullaha wabtaqu ilayhi wasila yàlla moo ne na ngeen sàkku topp yàlla ragal yàlla te ngeen sàkku wasila wasila mënut a ñàkk ci jullit boo xam ne dafay nekk diggante ma jullit bi ak boromam boo xam ni mooy nekk intermédiaire am wasila am na borom xam yi koy firi wax ne wasila maanaam mën naa bañ a nekk doomu aadama waaye loolu ay wax rek la wasila nit lay doon parce que wasila bi du nekk doomu aadama boobu du la yóbbu ci yàlla avion bi da jëlee Sénégal vol bi andi la Malpensa wala Linate wasila la ci loolu waaye wasila avion bi yóbbu la ci yàlla Malpensa la yóbbu wala Italie la yóbbu wala Amérique wala France waaye yóbbu ci yàlla moom nit a koy def moo tax yenn borom yi dañoo wax ni su mbokk waxee bi yoon yi ak falaafi yoon yi dañoo wax ne yàlla wasila mën naa bañ a nekk sax nit loolu ay wax la wasila nit lay doon nit ku mat ci yàlla koo xam ne abid la aarif la mustaqaf mutasif lay doon kooku mooy nekk wasila kon nag moo tax yàlla ne alxuraan ne wax ne yaa ayyuhal lazina ittaqullaaha wabtaqu ilayhi wasila yéen ñi ragal yàlla na ngeen sàkk wasila sunu wasila nag weesu kenn pour Serigne Touba mi ñu yaakaar ak may li muy réy nee na ci wasila ci la ko amee ci Seydina Muhammad alayhi salaatu wa salaam mi wasila Serigne Touba nee na lu ma am ci moom laa ko amee rafetu xidmati ilal wasila sala alayhi man ara tafdila rafetu xidmati ilal mahi shawit sanat wali shiwaye shaqat kulla man nafat wa nabi wa rasul wala xalil wal habib wa yaksuru xalil nee na kooku mooy sama sëriñ mooy sama wasila lépp lu may liggéey ci moom laa ko jëmee mooy sama wéeruwaay mooy sama yaakaar lépp lu ma am sama borom ci moom laa ko amee anta suróoki ilal maliki maa ngi lu fekk mu xëttanaqaay lakkal jamilu lakkal amidu anta rasulu bi laa jaray lakkal lisaani maa janani wala awdaadi ka shu'ara yi nee na sama xol ak sama yàpp yaram ak sama groupe sama njaboot dami wa ahlaadi fi daawoon doo léppam sama ay dëkkam ak lépp da koo jëbbale rasulullah yi mi wasilaam léegi nag kon ku taxaw ci kaw suuf ni ab jullit nga ni da nga dund saa nga am wasila da ngay nax sa bopp parce que nit ki mënut a dund def rapport directement ak yonent sallallahu alayhi wasallam am li nga bëgg ci yàlla te amoo wasila kon kun la mën naa am dund ci kaw suuf am wasila day nax boobu kon nag wasila mënut a ñàkk
kan mooy war a nekk wasila lay jàngat kan mooy wasila ndax kan moo mat wasila ak ku matu kon nag ñun li ñu jàpp mooy suñu wasila mooy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa mat na sëkk wasila mat na sëkk wasila mat na lim doon lillahi aqbaltu wal muxtaar wasitati wa artaja xawsa xayrin tashmini la wax nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy siidi muxtaar mooy sama wasita am na foo xam sëñ bi dafay wax wasila am na foo xam wasita lay wax waaye lu mën a xew li bëgg wax mooy nee na ki ma doxal sama diggante sama borom daal mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam tasima loolu nag moo ko may bi tey wal jes bi habli suuda doona anan yaa xayra mox ni mu rabbina xad yu xali nii nee na suñu borom dafa maa taxañal dafa ma tay ak jas bu li may laaj wala si ma ci amul coono maa ngi ko am ci dara ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lin xaadati ujóor wal ma saalihu bi tey wala ma jës bi ni saalihu loolu lépp nga ko am ci barke sallallahu alayhi wa sallam bi tey jut li warut lii ku la chi hasadin munashen bi si naa ne sirka mat on yi nee na suñu borom daf maa tàggatal ñi nga xam ne dañoo iñaan nee na daf maa tàggatali ma leen jël maanaam dox sama diggante ñoom ñi nga xam ne maanaam munashen shirki ñawkal bokkaale la ñu yor nee na paaka la ñu dëbb dox sama diggante ak moom kon wasila mënut a ñàkk ci jullit kon ñu jàpp ni jullit bi bu amee wasila nag nan nga war a nekkee ak moom mooy wóolu ko yaakaar ko di ko liggéeyal yaakaar ko sa jébbal ko sa lépp bañ a xool sa bopp dara mooy ne ko sànga bi waxaan léegi rek ci Seex Ahmadu Muntaxa kilifa gi mat kilifa nga dénk sa bopp da nga koy bàyyi sa bopp bul xam bul xool lim lay sant mbaa ak ni mu la koy sante yow lépp lu ma la sant demal def ko boo ko mënul demal jéem ko wasila loolu la jël indi kon sëñ baa ngi fàttali principe bi wasila dañu bàyyi xel ni sëñ Tuubaa bataille bi la doon xeex bataille de principe la doon xeex ini ujahidu bil ulumi wa bit tuqa la guerre sainte la guerre de savoir foofu la ñu doon xeexam sëñ Tuubaa yoruwoon ngànnaay waaye réussir nag mission te boo xoolee nit yàlla fi jiitoon doon xeex yor ay jaase ak paaka ñu ëpp ci ñoom boo xoolee tubaab bi faagagal ne la moom nag ini ujahidu bil ulumi wa bit tuqa foofu la jëfe woon guerre bi te réussir na ko nee na ci ragal yàlla lay guerre ci xam-xam ci lay xeex te moo tax réussir na mission bi kon nag moom mi suñu Sëriñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa mat na lépp moom mi Cheikh Issa Diène dox suñu diggante ak mooy mat na lépp kon ñi nga xam ne dañoo yaakaar njëriñ gëm seenu sëriñ yaakaar ko mu jaralee lu ne na ngeen xam ne ki ngeen am mat na lépp li mu doon sëriñ baa ngi leen fàttali ne na ngeen gën a dëgëral yaakaar gën a dëgëral pëseef gën a góorgóorlu jàmbaar lañ lool nag parce que xam ne gën a xam ne taxawal lii ci jamono ji ak ci barab bi du lu yomb ñu ko taxawal ci circonstances yi compliquées ci lañ ko taxawal ak ay jafe-jafe bari bari waaye nit ki boo amee pas-pas bu def lu baax suñu borom moo koy jàppale te ab murid lu baax danga ko war a ñor isil muridu laa yuridu abada xayru rahmani xisu xasada ab murid yàllaa ko war a yor lu baax donc ab murid lu mën a nekk rek yàllaa ko lal kon nag ñi ko taxawal ba mu toll fii xam nañu def nañu jafe-jafe loo xam ne yombul kon sëñ baa ngi di dénk ñu gën a góorgóorlu ci liggéey bi te ngeen ñi xam ne Cheikh Abdou Latif liggéeyaloon keneen ku du moom Cheikh Issa ngeen di liggéeyal moom ngeen di liggéeyal te moo leen di fay ndax mboolem kër Cheikh Issa bu tam yëpp ñu ngi ci barab bi teew kër Cheikh Amadou Bara Diène ba kër Cheikh Abdou Salam Diène ñëpp ñu ci jataay bi teew kër Cheikh Daaru Ngañ Tànn nekk si kër Cheikh Mou Touré ba ci kër sëñ Moussa Ka Thielé Cheikh Amadou Dame Souram sëñ Mor Mati Wade Cheikh ba sëñ Mor Diène ba borom Daaru Pam ñoom ñëpp kon day mel ni jataay bi ak daayira bi di ko tënk njabootu Cheikh Issa Diène ñëpp ñu ci biir daayira bi kon amul xëj ak seen kon buñ ci andi parparloo tancb wala nasabiya loolu amu ci ndax kenn la ñuy liggéeyal mooy Cheikh Issa moo leen di fay li nga jàpp mooy sëñ du leen fay sëñ Cheikh Alim du leen fay sëñ Cheikh Am du leen fay Cheikh Issa mi ngi di liggéeyal moo leen di fay kon kenn ku ne da jàpp ni yëfama def ko yëfi boppam jàpp ni yëf yi maanaam bu ma ci doxut yëfi dox na ko gisee noonu bu ma ci doxut wala yëf yi bu maanaam bu ma toggee du dox bu jàppee ko noonu waaye jàpp ne ñeneen ak si baa nga ca wala Abdou Khadir jaa nga ca man bu ma ci nekkul baax na loolu ab murid di doxee noonu ndax boo liggéey yamal xeex bu ñuy fay doo wax nañ fay di du bàyyi ma kon nag ginnaaw bëgg nga boo liggéey bu ñuy fay di bëgg kenn ku ne bëgg ñu fay la kon kenn ku ne na nga jéem a jëf ci daayira bi sonn ci te am ci yaakaar te rafet njort baax a baax Cheikh Issa moom mu génnoon liggéeyal nag jar naa liggéey ndax moom Cheikh Issa boromi xar baax la boromi may la Sëriñ Tuubaa teraanga ju ne defal na ko fay gu ne fay na ko mos na ko woo ci barab di ko liggéeyloo ba jàng mu woo ko ni ko ñëwal mu ñëw ma jox ko ñaari ngeganaay ni ko bu boo demee nañ ci teg sa tànk bi nga teg sa bopp
Isaa dañ ko Isaa boyal nan la dañ ko Isaa baal nañ la Isaa mbaay yàlla nañ yàq ko ku la yaakaar mu soog ko wax ne ko Isaa defar naa defar koo xam ne su ma gën a yàq sa bopp dootoo ko man te su Cheikh Isaa Diène moo doon yontu yàlla Isaa moo ko doon xarfan bi xarfin alxuraan dafa wax ne wasalaamu alayya yawma wulidtu wa yawma amuutu wa yawma ub'athu hayyan yontu yàlla Isaa dafa wax ne sama ñëw ci àdduna jàmm lay doon sama dund day nekk jàmm sama dekki ëllëg yàlla xiyam jàmm lay doon loolu mooy Cheikh Isaa Diène boo kon ne ci saar wi suuratu Mariama ba muy waxee ne Isaa qad amara fi maa ba muy dem ci baatu ku mu fekkoon nga xam ne loolu da nga ci déggee lu xaw a yéeme lu kiimaane ndax Cheikh Isaa fi dul nii dafa bari may Sëñ Tuubaa da koo tibbal ba nit tibb ko tibbalee mëne su ko misaal mëne su ko xam lan la sax mëne su ko takk Cheikh Isaa moo doon yontu yàlla Ibrahima Cheikh Isaa moo doon yontu yàlla Moussa Cheikh Isaa mooy yontu yàlla Isaa moo doon yontu yàlla Muhammad moo doon Sëñ Tuubaa Xaadimu Mustafaa garaatu ku mu fekkoon Sëñ Tuubaa da koo rafatale Cheikh Isaa li koy firnde mooy suñu borom fay wax ne inna Ibrahima ummatan kaana qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun mina mushrikiin yonte yàlla Ibrahima kaana ummatan qaanitan dafa am xeet woo xam ne jaamu ko di yàlla lillahi hanifan wa maa kaana mushrikiin muy xeet woo xam ne dañuy jaamu ko di yàlla jukku mokk ju dégg ndigal te duñ bokkaale mooy taalibe Cheikh Isaa yi di koy liggéeyal mooy ñooñu wax dëgg la inna Ibrahima kaana ummatan qaanitan lillahi hanifan wa lam yakun mushrikiin zaakiran li an'umihi ijtabaahu mu ni shakiran yonte yàlla Ibrahima shakir la santkat la Cheikh Isaa màggalam yëpp sant Cheikh Isaa lañ koy wooyee shakiran li an'umihi mooy ngeen sant xiwal gi la yàlla defal jaarale ko Cheikh Isaa ijtabaahu wa hadaahu ila siraatin mustaqim yàlla daf koo tànn gindi ko teg ko jox dina siraatin mustaqim waaye watanaaw fi dunya wa fil aaxirati lamina saalihiin su borom ne Ibrahima boo léegi la xam ci saalihiin ne ci lay bokk moom su borom moo wax loolu la Cheikh Isaa ci saalihiin ne bokk la moo tax mbokk saalihiin yi boo jëlee baatu aaya rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka alayya wa an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala saalihan tardaahu wa adkhilni bi rahmatika fi ibaadika saalihiin mooy xasida gii Sëñ Tuubaa ko tënkee ci loolu rabbi awzi'ni ci la ko tënk mën rum naa sukóor yi xasida Cheikh Isaa la boo koy jàng doo ci gis turu Cheikh Isaa waaye bu ko Sëñ Tuubaa bind Cheikh Isaa tax mu bind ko li war a loolu mooy rabbi boo jëlee rum naa sukóor la bi bil kaafi wa nuun yi macha allah yaqul min baadi wa hima ko ni billahi jalla wa rahman muqtada wa rahmi ihtada wa qini bi ghanitu an ba feetu mutati wartaji ajran khayran min moom noonu yi boo ko toppee di topp aaya bi baat par baat bi muy dem ba ci likun sarmadan wàccal masiré sa jafu farali wara misla maharini Cheikh Isaa foofu la waxan sëñ Moustapha Gueye Kane ne ko sëñ Bayrou ba ko sëñ Tuubaa di wax man mi la jubloon man la doon wax maa tax mooy Cheikh Isaa mooy jafu fara mooy faju aajo boo jëlee loolu day tombeek saalihina bi sëñ Tuubaa di bind ba bay tombe ci saalihina mooy tombeek likun sarmadan nga xam ne kon Cheikh Isaa Diène ci saalihina ci la bokk ci la wax sëñ Moustapha Gueye Kane ba muy jébbalu ci moom ne ko xam nga faju aajo mënu ko déedéet mën ko xamoo jafu fara mënu ko déedéet mën ko xaaru jàng si si Bamba yi mën ko likum sarmadan wàcceel masiri sa jafu fara li waa am sama xaari ne daal di jëm dënd bi ne ko sëñ Bamba ba muy wax ba yu man mii doon wax man maa jafu fara Cheikh Isaa Diène ne mooy faju aajo kon nag ñoo xam ne Cheikh Isaa Diène mooy doon yàlla Ibrahima moo doon yonent yàlla Moussa yonent yàlla Moussa dafa wax ne xaaral bi arini anzur ilayka xaaral lam tara walakin anzur ila jabali dafa wax suñu borom ne ko dama laa bëgg gis yàlla ne ko mënoo maa gis walakin xaaral bi anzur ilayka xaaral lam tara walakin anzur ila jabal fi ne istaqarra makaanahu fa sawfa taraanii demal nga sax ca doj ba boo xoolee ba wax sangam dafa am leer dina am lu ko feeñ lu bokk ci man falammaa tajallaa rabbuhu li jabali ja'alahu dakkan wa xarra Muusaa sa'iqan ba yàlla yónnee tuuti ci leeram rek fekk Moussa ci kaw doj ji daa raaf nekk pënd Moussa mel ni ku faatu waaye falammaa afaaqa qaala subhaanaka innii tubtu ilayka wa ana awwalul mu'miniina ba xëy la wax mooy ana awwalul mu'miniina man maay ki njëkk gëm yàlla man Moussa waaw xaala yaa Moussa su borom ni ko xaala yaa Moussa inni stafaytuka ala naas bi risaalaati wa bi kalimi yow Moussa dama lay def sama ndaw nga dem nga nekk prophète di ma jot li sama lettre bi wa bi kalimi te nga jot samay kàddu waaye focus ma adatu ko bokkul mën a saakiriin tey Moussa nag yow Moussa jëlal li ma la jox te bu ko dee di nga bokk ci way sant yi loolu Sëñ Tuubaa mos na ko wax Cheikh Isaa am lu mu ko doon laaj mu jox ko ba noppi ni ko focus ma adatu ko bokkul mën a saakiriin Cheikh Isaa neen Sëñ Tuubaa ne Cheikh Isaa jëlal li ma la jox bu ko dee di nga bokk ci way sant yi kon Cheikh Isaa Diène moo doon yonent yàlla Moussa Cheikh Isaa Diène moo doon Seydina Muhammad alayhi salaam parce que Sëñ Tuubaa wax ne nabiyyikal Mustafa bi saalihiina ma wakun bikum li fi baat ni ma makunu nii nee na yonent yàlla Muhammad ab ci saalihiina la bokk ginnaaw nag ci saalihiina la bokk da ngay gis ne kon
Cheikh Issa balaa ngay bokk ci saali yi ne da ngay am grade saalihu te mu am na grade saalihu Sëñ Tuubaa koo takkal bi mu ko takkalee grade saalihu ci la bokk na ci saali yi neen yonte yàlla Muhammad saalihin ci saalihin la bokk yonte yàlla Ibrahima ci saalihin la bokk ba pare nekk saakir talibé Cheikh Issa Diène yi nekk ay saakir ay cantaakun lañ màggali Cheikh Issa yëpp can Cheikh Issa la ñeen di wooye kon ay saakir ngeen amaat beneen grade mooy yonte yàlla Moussa la ko suñu borom waxal ne ko jël ko da nga bokk ci saakir yi Sëñ Tuubaa wax na ko Cheikh Issa ne koy da nga bokk ci saakir yi la ko suñu borom waxal Moussa yéen Sëñ Tuubaa wax na ko Cheikh Issa kon nga xam ne yéen seenub sëriñ li am Sëñ Tuubaa du ma ne kenn amu ko waaye moom ñu bëri amuñu ko kon mat na sëkk lim doon Sëñ Tuubaa lépp lu Sëñ Tuubaa am rek defal na ko Cheikh Issa kon nañ gën a dëgër suñu yaakaar ci moom gën a dëgër suñu confiance ci moom gën ko wóolu gën ko liggéeyal ndax ku ko liggéeyal doo ko rëcc lu liggéey Cheikh Issa doo ko képp ko jox sa dara ak lu ndaw boo liggéey na nga jàpp di ko fay ko yama xam képp koo xam ne da ngaa toog say morom di xool ñu koy liggéeyal nga toog mel ni amul soxla ci liggéey wala da cee bokkut boo liggéey yemal xam di ko rëcc kon ñi dëkk Italie ne ci biir réew mi fu ñu ne ak lu mu sori nañ fa taxawal ab daayira wala association jox ko ci fédération bi di jël seenu ñaq ak seenu liggéey di ko jébal jëwriñ yi jeex na waaw kon xam naa ñi ngi jégalu mbokk yi ndax li ñu bëgg na wax lépp du fi xaj parce que temps bi dafa gàtt waaye sëriñ baa ngi soññi mbooloo mépp di leen gërëm di leen ñaanal mi ngi rafetlu jataay bi rafetlu liggéey bi ni muy doxee ak jàppale gi nga ko jàppale ci liggéey bi Cheikh Issa bi mi ngi koy gis na ko bu baax te jàpp na ko mi ngi ñaanal su borom seen xiwal yokk seen kattan yokk seen wér yokk ak seen man-man lépp lu ci waay def ren bu déwén yàlla nga mën lu ko di sant suñu mbokk jigéen yi góor jigéen mag ndaw fu waay mën a ne loo ak ku jege ak sori sëñ bi gis na la yëg na la sant na la mi ngi lay ñaanal nee na nag daayira bi na ci mbooloo mi gën a jàpp nañ ci jàpp rawat na ndaw yi tout tànk yi nañ gën a jàpp ci daayira bi gën ci góorgóorlu bu baax a baax gën ci def seen fis ak seenu ñaq ak liggéey bi ñu ci jàppale mag ñi nga xam ne dañoo féetewoo ci wàllu mag na gone yi dañu aw ci liggéey bi rek jàppale lu mel ni wër ci kër yeeg yu mel noonu ak lu mel ni ci wàllu organisation bi gis ak gone yi mel ni ñu ci góorgóorlu ñu ci am yaakaar da ci rafet njott bu baax a baax kon nañ ci gën a góorgóorlu gën cee bay seen ful ak seen fayda xamal ni Cheikh Issa moom képp ku liggéey loo ko rëcc àdduna doo ko rëcc àllaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa kullu aam bi xayr wasalaamaaleykum